xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Thierno Bocoum te ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu mouvement politique bu ñu dippee Agir yëkkati nay ŋàññ daal di koy jëmale ci ndogal li nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jël daal di décentraliser fu ñu war a amalee feetu indépendance su réewu Sénégal daal di koy jëlee Dakar daal di koy yóbbu Thiès si li ni mel kii di Thierno Bocoum ne lu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jëlee feetu indépendance bu ñu waroon a daal di amalee ca Dakar daal di koy yóbbu sa Thiès ne li ni mel amalul benn njëriñ viilu Thiès ndax ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye balaa mu daan jër ndogal loolee daa waroon a daal di jiital ay infrastructure jëmale ko ca viilu Thiès avant muy daal di wax que ne foofee dinañ fa daal di amalee indépendance ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Thierno Cissé Doucouré nekkoon ministre délégué chargé des collectivités locales ginnaaw ba président Abdoulaye Wade nekkee woon te seetlu ni mel Idrissa Seck nekkoon premier ministre am ne kookee bindaloon na ay projet yu dul jeex jëmale ko ci viilu Thiès te ne projet yooyu nga xam ne ginnaaw bañ tege woon loxo kii di Idrissa Seck ci régime Abdoulaye Wade moom moo sababoon àggali wuñ ko ne bépp régime bu fi mën a daal di jaar dangaa war a daal di sukkandiku ci projet yooyu nga xam ne kii di Thierno Cissé Doucouré bindaloon na ko ba noppi waa viilu Thiès donc ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye balaa mu daan jël ndogal ne day daal di jëlee fi ñuy feetee indépendance bi daal di koy jëlee Dakar yóbbu ko ca Thiès ne daa waroon a daal di amal projet yi nga xam ne kii di Thierno Cissé Doucouré tracé loon na ko waa viilu Thiès ba noppi ne li ni mel moo doon ëpp njëriñ que nga daal di transféré bés bu ñu waroon a daal di amal indépendance bi waaye amaloo benn infrastructure bu ko daal di gunge kàddu yi ni mel la kii di Thierno Bocoum daal di yëkkati daal di koy ŋàññee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si lu mu jël ndogal ne da daal di décentraliser bërëb bu ñu war a amal feetu indépendance ci atum 2026. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.